asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. réew mi ñu yeewoo képp koo xam ni bëgg nga ko liggéey ñu dem ba gis suñu bopp ci koom-koom, góor ak jigéen, mag ak ndaw xam ni réew mi soppiku na. danga am fit, danga am yitte ju kawe kawe, danga am fulla ak fayda, danga am jom, am ngor. yooyu yépp boo leen boolee ci baatu wolof, benn baatu tubaab walla ñaar ñoo koy firi: rigueur et volonté. rigueur ak volonté moo firi baat yooyu nga xam ni moom laa leen wax léegi. ndax nag réew mi àgg na foo xam ne fii tey jii dey bu ñu dekkaloon yenn ci suñuy maam ak suñuy baay, bu ñu dikkee ba gis lii xew dañu naan est-ce que réew mi ñu fi bàyyi woon ñun bi ñuy dem di wuy ji suñu borom moo nekk nii. loolu nag dëgg la, ci Sénégal gi la gën a bare ci suñu gis-gis, ndax ñun moom la ñuy faral di gis, waaye Afrique daanaka noonu lañ bindoo. bés bu ne mën a leen laaj leen seen doom yeeg seen jarbaat yeeg seen jëkkër yi nekk bitim réew, ñoom xam nañu ni jikko yooyu bariwul foofa. jikko yi tee am réew di dem bariwul foofa. looloo tax ñoom dem yomb leen. ñun ñii nag suñu bëggee dem, faw danañu fexe ba jikko yooyu ñu xeex ko. dëgg la, junni yu baax a ngi fi de, waaye yu safaan a ngi fi. benn daanaka mën nga ci mën a wax benn mooy bi nga xam ni moo mëdd yépp li coow li di bari. ak ña ma ko sañ a wax: reewande gi, indiscipline, salte, mën a tilimal, mën a tànqale, respecté wuloo keneen. yooyu yépp ay défaut la, waaye benn rekk moo leen jur ñoom ñépp. bu amoon kenn ci jikko yooyu koy xeex, jikko yooyu bu ci amoon benn boo war a dindi, mooy ananiya. ñetti baat dana ko firi ci français. ananiya mooy sa bopp rekk. égocentrisme dana ko firi, égoïsme dana ko firi, égotisme dana ko firi. égocentrisme mooy yow sa jëmm moo nekk ci diggu lépp lu ñuy wax daal sa jëmm ngay jël teg ci digg ba. yow yaay centre du monde, maanaam yow la ñu war a xool, yow la ñu war a tudd, yow la ñu war a woy, yow la ñu war a jiital, yow la ñu war a. égotisme mooy culte du moi, mooy yow sa jëmm ji rek, sa jëmm ji yaakaar nga ne lu jóg ci yow la yella, ci lu baax. lépp lu ñuy wax, maanaam tey boo ñëwoon ci mbooloo sax ñuy tagg benn waay, bu ñu yéexee agsi ci yow nga commencé feeñal ko ci sa kanam. égoïsme moom sa njëriñu bopp rek, intérêt propre rek. loo amul njëriñ doo ca dem. jikko boobu nag mooy tax jëf yu ñaaw yi nga xam ni yaa ngi koy gis ci mbedd mi ku ne di ko jikkowoo, lépp weesuwul yi ngeen di seen. warante bi du lenn lu dul égoïsme, égocentrisme, égotisme, culte du moi. ku nekk ci biir ànd bi yaa ngi xool sa intérêt fu mu féetee. saa yu sa intérêt jeexee, rocc nga sa loxo, rocc nga sa tànk. muy benn. ñaar, lépp lu ñuy séddale danga koy aakimoo soo ko mënee, walla nga ëppale ca, walla nga gën caa rafetle.
parce que sa jëmm rek ngay xool. booy déranger nit ñi ci mbedd mi sa jëmm rek ngay xool. booy agressé nit ñi ci mbedd mi sa jëmm rek ngay xool. booy baare mbedd mi sa jëmm rek ngay xool. booy takk rajo yi di tararari ci kaw nit ñi sa jëmm rek ngay xool. booy dem di jalgati alalu jàmbur di ko nangu di ko foqati suuf yi gis ngeen ko ñaata at bi fi Ablaye Wade di ñëwee la tàmbali daanaka dikk rek xëy suba nangu ay suufi jàmbur seen borom ne tocc parce que sa bopp rek ngay xooloo leneen. ñëw fekk nit ci benn pàkkam nga dikk fexe ba lijjanti say kayit dugg ak génn yéeg wàcc fexe ba kayit googa nga ànd ci ak moom di yéeg ak a wàcc mu jaral la ko te mu wóor la ne li ngay xëccoog moom moomoo ko parce que sa jëmm rekk la ñor. suy atte du atte mukk atte bu màndu déedéet parce que gisul ci atte ba ki mu ñaar ñi muy atte jëmmam rek la gis. lu ko ñorul da koy fàtte lu ko ñorul da koy fàtte parce que jëmmam rek lay xalaat. suy rang xalaatul ci rang bi lu dul boppam su mënoon a dikk léegi roofu ci diggante ñaar sax roofu fa su ko amoon la ko gënal sax rang bi day tas ñu daw daal di pëccëxoo daal di kifinaat mu fexe ba féete kanam. bu amee mbokk mu ko mën a lijjanti noonu lay def day daal dem lijjantiku daal di dugg génn. bu oto bi taxawoon fii da ngay seen ñépp daw pour di wuti place jàppal ma xëccoo buuxante rek lu ñuy rang du ko rang déedéet. tey boo demoon ci réewu nasaraan yi saa yoo ko gisee mu mer intérêt moom lañu jalgati njëriñam lañu jalgati moo tax mu mer. su kontaanee itamit sédd nañ ko ndokk bu ñu sédd keneen na keneen loru nañ ko joxaale sax wàllu ña ca des parce que boppam rekk la xalaat. buy teqalikook jabaram yoonam faalewul ay doom ak ay nangam déedéet parce que gis na leneen walla dem na ba ndaw sa xëy na melatul na mu war a mel day xëy suba ne ko yàlla banding dem yoonam parce que boppam moo ko ñor. jigéen it dana ni mel ñëw jël say chaise ak say bâche lal takk say rajo daal di tegle sa ñaari tànk yow sa yoon ci ñi nga xam ni am nañu xàq ci yoon woowu nga baare. circulation bi boo yoree oto di ci dawal ci ngay gën a amati àddina bu tukki moto yeeg jakarta yeeg voiture yeeg ñépp kenn ku ci ne fu ko neex taxaw virage sax dañ fay gaare di waxtaan. moom daal buy wàcc di dem jàppul ne beneen kuy dawal ci keneen kuy dawal a ngi ci kaw tali bi. bala ngaa amati nag mbetteel ci ñoom nga bokk ak ñoom dara ay sacrifice ak déedéet du sacrifier boppam pour yéen de du sacrifier boppam pour yéen sa sécurité ak sa kooku yoonam nekku ci moom pour moom instant bi muy jëf ju mu mën a doon jëmmi boppam ji rek lay xalaat. jalgati yoon ak jalgati xàqu nit ak jalgati àqu dëkkandoo kooku yoonam nekku ci. bu ko neexee mu tukki léegi fàtte ne amoon na yaay ak papa bu foofa neexee rek yàlla bu mu fa takk jabar nag ku mu amoon ginnaaw mën na laa fàtte ndax kooka. boo àndeek ñoom ci grève wala nga ànd ak ñoom ci syndicat wala nga ànd ak ñoom ma ngi leen fuglu de mën nañoo toog léegi am ku ko woone ko kaay sa waay grève bi ngeen di grève nangam yow xam nga lii du kii xoolal
mu daal di dem gisee kooko daal di jékki-jékki génn ci rajo yi naan man nag grève bi damaa xamul woon ne nii la ci gars yi jublu waaye man xeex damay bëgg mu jaar yoon nangam jékki-jékki tas mbooloo ma. lii am na ci Sénégal gi ba tàyyi luñ la waatal nag keroog ba ñu gënee mën a waat keroog la gën a mën a wax safaan. ñëpp dañ leen di defloo ay serment surtout les travailleurs ñiy liggéey bala ngay tàmbali sa liggéey bari na ci ñoo xam ne ñii da ngay def serment yëkkati sa loxo bi waat sa yoon nekkul ca loola. keroog ba nga waatee nga ca pare woon keroog bañ la signéloo contrat ba mu pare ca nga pare ca contrat ba lu la ca arrangé ngay def lu la ca arrangé wul doo ko def. lii lépp lu ko indi parce que dañoo nekk ci réew moo xam ni kenn mësta jaarale nit ñi yoon dañ leen a bàyyi ci seen teeyu bakkan yal banding kenn du leen jubbanti kenn du leen teg ci yoon kenn du leen delloosi kenn du leen yaraat ak yar ñu bàyyi leen rek kenn du freiner seeni ardeur waaye laxisme soo ko déggee ak crise d'autorité impunité c'est parce que ñoo waroon a jubbanti ñoom ñoo dëng bala ngaa jubbanti faaw da nga jub ba pare moom la ñuy wax ci defe naa ñetti baat yooyu jub moo jiitu yow ci sa bopp da ngay jub da ngay jubal soo ko jubbanti faaw ñetti yooyu moom dañuy mën a ànd faaw ñu ànd lu ko mooy tooñ rek la du leneen ndax kenn mënta jubbanti ay nit te juboo kenn mënta jubbanti ay nit te jubaloo laaj bi nag mooy est-ce que lii dañuy bàyyi suñuy doom ak suñuy sët juddu ci lii màgg ci lii yaru ci lii est-ce que loolu tam dañ ko war a bàyyi rek mu continuer parce que nag dara jagul boo génnee ci mbedd mi xol bu dagg nga ci yendoo moom kay jàmm ji mooy toog sa kër léeg-léeg sax nag ci sa biir kër lañ lay fekk di la agressé di jalgati say àq kon lii dañ ci war a jóg ci nag jógin wu ànd ak fulla ak fayda nguur nag moo ko mën citoyen simple mënu ko ndax lu ko mooy reyante la ñuy def parce que dañuy tooñ ba pare te duñu nangu ne ñoo la tooñ dañuy wàcc yoon te boo leen tuddee ay di buuru sarax kon buur moo mën a jóg appliquer loi bi parce que lii may wax yépp mi ngi ci biir loi bi mi ngi ci biir kayit yi la loi c'est les textes la justice c'est les hommes ay textes dong la nag nit ñi bu ñu taxawul pour appliquer ko du sotti bu ko defee nag kàddu yi foofu lañ koy yemale incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.